Simat nek tamit membre bi nga xamni moy lieu bi nga xamanteni mom lañ déguer pire déguer plus ma bi dañ ko def ni sommation ni avertissement ba paré amna ño xamanteni ay massa tablier yu melni comme beaucoup de sites yo xamanteni ñom ñi ngi connait sen liguey sa ñun dañ ñoo déguer pire yaakaarona déguer plus ma bo démé da koy def da ngay yamalé ñëpp comme ñun ñëpp ay massa tablier nga déguer pire ñi tout le monde mais déguer pire ñi bayyi ñi lolou c'est pas normal ñun ñëpp ñoy am même dégalité ñun ñëpp ay sénégalais lañ fi ni bo xolé amna ay xalé yu bëri yo xam dañu dugg ci gal gi ba am nañ fi ay 3 morts yo xamni ñi ngi dugg ci gal gi moment bi ñu tollu nga xamni moment bi nga xamanteni maire Aline Ndoye dafa waxon bala muy déguer pire Clarisse dinañ ñu recenser defal ñu site bi nga xamni mo nek patessène recaser ñu dogo déguer pire wala mu do mais déguer pire ma bo xamanteni amul avertissement amul sommation ba paré suñu bagage yo xamanteni amna ño xamni ay kanté ñu tejj ko voyage yi ñewugul ñi ñi ngi dëkk ba ñi dañu teud fièvre pali bi japp leen comprendre nga ñu ñew même pas 2 heures de temps ñu yaq ay millions yo xamanteni ay jeune yo xamni ay jeune sénégalais yo xamni dañ seen doolé comprendre nga lolu c'est pas normal dañ koy ñaawlu tay dañ koy ñaawlu ëlëk comprendre nga maire Aline Ndoye xawma cadre de vie xawma nan xolaat solution bo xamanteni fi dafa am ay jeune yo xamni plus de 2000 jeunes ñoy xey fi ñuy xey fi kon lolu c'est pas normal tay c'est pas normal suba ñun nak liñ mën moy wo presse bi nga xamanteni ñun suñu baat jotul fepp yeen seen baat jonne liñ bëgg moy nako aduna bëpp dégg ñu xamni li ñu def ni ay citoyens sénégalais lañ ko def ay xalé père de famille lañ ko def ay jeune lañ ko def jeune yo xamanteni mënon nañ di sacc wala ñuy agresser defuñu ko ñuy daan seen doole di mëne seen vie di gagner seen vie comprendre merci beaucoup lolou la ma ñu jëf wa millions yi kenn mënu ko xayma millions yi dafa bëri parce que amna ño xam dañu pali xam nga pali bi fan yi dafa bëri pali bi dafa am ño xam dañu teud seen kër saw yow mëno avertir ñu la ngay ñëw di rawale sa bagage bëgg rawale bagage keneen motax li fi yaq ci ay millions bëri na sa place dañu am valeur amna ño xam ni xott kanté ni rek ay millions la comprendre nga amone courant am wifi am lepp ñu dik amna ño xam amna kenn ko xamanteni wef la yor wef la yor bayyi fa xaysam wef place wef ak place orange money avec une defuñu ko dara non lañ ñeu bombardé ko c'est lolu c'est pas normal ñu ngi koy ñaawlu diko ñaawlu di wax président de la république xamni ñun ñep ay citoyens ay sénégalais lañ ay jeune yo xamanteni dañu nekk di liggéey mu trouver solution ci jeune yi fi réew mu tollu yaakaarna déguer pissement waru fay am réew mi xalé yi ko gis chaque deux jours ñuy dégg plus de 1000 personnes dénan ci geejgi mëna nono dem ci geejgi comme suñu morom mais defuñu ko dañu nekk waxuñu buñu fi kenn jëlé mais bala nga ñu fi jëlé nga jox nga bala ñu ko fi jëlé nga jox ñu sommation wala nga jox ñu avertissement wala nga recaser ñu parce que maire Aline Ndoye dañ mujjé wax ak mom moy bala mu leen fay jëlé bala ñun fay jëlé dinañ ñu recaser deful lolu ñew def recaser def dégg pissement sans avertir sans ki wa lolu ñu koy ñaw bari na ya 150 cantine ëpp nako sax sans plus de 150 cantine Sénégal yeb ben loxom ci njabotam nuy ñaan dogal bi bu fekke ci maire da joge ben delu wat dowalat yermane jëm daan dogal ci marché ambalay fi nga xamantene bi moy président ak ministre na gor mom tam nak na xolaat man de musuma gis bu leet bama nekké Dakar bu suñu jonne lay teji élection yu jubal ngay deugar pis ma marché ambalay musuma ko gis mang koy doora gis kon nak ministre bi ci bopam na delu wat xelam te xamna ay mbokam rek mo fi nek ak ay njabotam ñu dimbali jigen ni dimbali gor ni bayyi ri bi ñu gor gorlu xol nu ñu ko mëna défé ba nga xamné yoon wi ñuy ay ñu bayyi yoon wi té ñu bayyi ñu tok continuer liggéey suñu liggéey ba sa buñu amé fuñu duggal affaire yi metti na tarna tayit amuñu fenn fuñu jëm bo gëné tali bi sa yaram day do xalé gor yépp ñu ngi tok dañoo dëgg fi ani jambar yi ñu amaguñ sax luñ ko fayé ndox jambar yi ñu naan amaguñ sax luñ ko fayé si jambar yi ñu naan amuñu ko fayé té ko koy so ba ngon da nga lek ñuy ñaan ci yalla di ñaan président ak ak gouvernement la ñu dimbal doli baat ñu yermanté xol nu mu def gaay ñun ko xalé gor yi kenn mu tolu leen xey mom bu fekke dafa len dafay regretter pour outal ndaw ñi xey suñu xalé goori goor goor nañ ba am nañ seen xewum bop kon war na leena mëna jappelé ñu mëna tok daan seen doolé wax dëgg yalla yaq di metti na tarna fe ku fa taxaw ku nekk saxol dina tang ndax mbir ni metti na gis na tarna salam non la accélérer ko ba nga xamni ñun dër ñu tara sax nekk ci mbér ndax japp na né suñu amé ay liggéeyu kay yu xamné war nañ fa mëna nekk di daan suñu doolé té kenn du ñu sonal mo ñuy gënal kon ñu ngi koy ñaan mu accélérer procédure de recasement bobu ndax japp nañ ni su ko defé dina wañi lu bari ci togaay mbedd mi dina defar aussi tam togaay mbedd mi bu fekke état lu ko wara jappalé ñu ñaan état mu jappalé ko mu égalé ko su ko defé marchand yi am fo xamné fa lañuy mëna dem di daan seen doolé lool dal du coup mo doon li nga xamné mom la bëggoon wax ci olof xamna ma teunk ko ci français rek bala may jox suñu jigen bi ndax ñom defé na né seen ñaxtu kenn mu leen ko ñaxtul ñoko mëna ñaxtul seen bop ndax ku nekk xamné ni jigen ak xalé
amna solo ci développement su ko défé ñu jox jigéen ñi jox xalé ñom ñu waxal seen bop.